Hello, welcome back to Fast English Wolof, guys. We are very happy to welcome you again. In today's lesson, guys, we're gonna talk about some English common phrases that we use when we apologize. It is a very excited lesson, okay? Salaamaaleykum mbokk yi daleen ak jàmm seen chaîne YouTube Fast English Wolof. Tey suñu leçon bés bi dañ leen indil ay phrase yoo xam ne mën nañ koo jëfandikoo suñuy jéggalu ci anglais. Comme niñ ko xamee ci anglais bu ñuy jéggalu baat bi nga xam ne moom la ñuy ëpp lu ñuy jëfandikoo mooy I am sorry. Baat boobu mooy I am sorry. Tey nag yi ma lay indil yeneen la yoo xam ne moo dàq fuuf I am sorry. yeneen la yoo xam ne foo ko làkkee dinañ la gestu te aussi tamit dinañ la bàyyi xel te aussi tamit dinañ xam ne yow mii kat waaw anglais bi yaa ngi ciy góorgóorlu lu baax. Ok guys, nañ dem. bi si njëkk mooy bi ma leen wax sànq mooy I am sorry. I am sorry mooy maa ngi jéggalu. I am sorry. Right? bi si topp mooy please forgive me. Please forgive me. Please forgive me guys mooy jéggal ma s'il te plaît baal ma ngir yàlla jéggal ma mooy please forgive me. Number 3 mooy I beg your pardon. I beg your pardon ba tey tamit mën nga koo jëfandikoo sooy jégalu nit ki. I beg your pardon mooy maa ngi sàkku sa njégal. maa ngi sàkku sa njégal soo xoolee yëpp même sens la mais neneen niñ koy waxee moo xaw a wuute. I beg your pardon maa ngi sàkku sa njégal. beneen bi si topp number 4 mooy it wasn't my intention. It wasn't my intention. nekkul woon lu ma si jublu nekkoon sama intention tayuma ko voilà mooy tayuma ko kon tayuma ko ci anglais mooy it wasn't my intention. Okay. Number 5 mooy I owe you an apology. I owe you an apology. I owe you an apology mooy war naa laa jéggalu amel naa la njéggal war naa laa jéggalu. Okay. beneen bi si togg mbokk yi mooy I'm really sorry about that. I am really sorry about that mooy maa ngi tuub bu baax maa ngi jégalu bu baax ci loolu kon wala nga ne I am sorry neel I'm really sorry about that maa ngi jégalu bu baax ci loolu. beneen bi si togg guys mooy I'm sorry about what happened. I am sorry about what happened. maa ngi jégalu de si li jot a xew. maa ngi jégalu si lu jot a xew. I'm sorry about what happened. bi si tege mooy sorry I made a mistake. sorry jégalu de I made a mistake. def naa ab njumte juum naa def naa ab njumte. I made a mistake mooy def naa njumte. I regret my bad actions. ba tey tamit mën nga ko jëfandikoo sooy jégalu mooy I regret my bad action maanaam soo defee jëf joo xam ne waaw danga ko def ba pare di ko rëccu jëlal phrase bi neel I regret my bad action mooy maa ngi jéggalu ci sama jëf ju ñaaw gi maa ngi jéggalu ci sama jëf yu ñaaw yi. ok ba tey mën nga wax I regret my bad words. I regret my bad words mooy maa ngi jéggalu ci sama kàddu yu ñaaw yi nga naam nit ki su fekkee danga ko wax ay kàddu yoo xam ne blessé na ko ay kàddu yoo xam ne metti na ko nga koy rëccu ne ko I regret my bad words maa ngi jéggalu ci sama kàddu yu ñaaw yi sama kàddu yu ñagas yi. ok nañ continuer bi si tege mooy I'm sorry for my wrong behavior. I'm sorry for my wrong behavior mooy maa ngi jéggalu ci sama comportement bu ñaaw bi ci sama comportement bu baaxul bi. I'm sorry for my wrong behavior maa ngi jéggalu sama comportement bu rafetul bi. ok sorry I was wrong ba tey mën nga koo jëfandikoo. sorry I was wrong mooy jéggalu. I was wrong mooy dama juumoon. I was wrong dama juumoon. j'étais tort dama juumoon. sorry jéggalu I was wrong dama juumoon. ok su fekkee yow ak nit ki da ngeen a waxtaan déggante woo leen seen biir waaw jëlal phrase bi di ñëw I'm sorry for the misunderstanding. I'm sorry for the misunderstanding maa ngi jéggalu si ñàkk déggoo gi maa ngi jéggalu si malentendu bi jéggalu si ñàkk déggoo bi
comme yow nit ki ngeen di discuter si benn mbir ngeen waxtaan mais ci biir waxtaan bi déggawoo leen ngeen commencé di kii ne ko I'm sorry for the misunderstanding maa ngi jégalu si ñàkk déggoo gi ok bi ci tegee guys mooy I acknowledge my mistakes mooy nangu naa ne maa juum reconnaître naa sama erreur nangu naa ne maay juum I acknowledge my mistake. ok so beneen bi nga xam ne moo si mujj si phrase yooyu noonu mooy sorry it won't happen again mooy maa ngi jégalu du amati it won't happen again mooy du amati. kon guys loolu moo nekkoon suñu leçon bés bi mu nekkoon ay phrases yoo xam ne mën nga koo jëfandikoo sooy jégalu ci anglais leen woy di abonné di partager aussi baax vidéo yi kon see you soon on your English YouTube channel Fast English in Wolof. Goodbye.